asalaamaaleykum YouTube tey nag yéen a gën a tax ma génn def vidéo bi ndax lii su demee ba sotti ginnaaw yàlla yéen a tax ndaxte YouTube ba may départ ak yéen ñu ngi départ 2019 ba tey musuma gis lu négatif dina am nag benn yu juum wala benn yoo xam ne dinañ topp di ma woo mu teew ay weer duñ ma mën a jot am ñoo xam ne dañaan la 6 mois wala 1 an maa ngi lay jéem a jot mënul nekk. te bëgg nañ jëflanteeg man mu jafe lool yàlla moo koy nammee noonu léeg-léeg te ñoom nag laa départ ndoog ay TikTok yooyu yëpp ndeysaan buñ ma xamee grâce à YouTube la moo tax ñoom ñoo ma may courage ak it may ma passion sama passion mu mën koo exercer muy li nga xam ne mooy waman araada man du ma seetaan football du ma seetaan làmb xaw ma ca dara waaye waman araada du ma seetaani série xaw ma ca dara waman araada bu ma dégg balaa ngaa àggali fekk fay Aliou Niang waaw tout le temps maa ngi ci xam-xam mooy sama passion waaw nit ku nekk la ko yàlla bëggloo loolu ci nit la waaw débat sax boo mu bëggee sax téema ci débat waxal ci xam-xam sëriñ nit buy wax ci xam-xam si Sénégal sa maa ngi lay déglu waaw maa ngi lay déglu maa ngi lay bàyyi xel waaw yàlla nag dafa dogal lii dama ko waaj ay at ba ma ko commencé ak léegi nag 6 mois la ma jëlal mu doon 6 mois yoo xam ni stress daan naa ko àgg waaye 6 mois yi jël na temps lool waaye nag lépp rek bëgg li ma leen indil mu doon lu yomb lu jàppani téere bii nag ma bind moo tax may wax muy les 50 grands secrets 3 yi moom dama ko teg nële parce que 3 yooyu benn bi gën a sedd rek moom faap lay wax waaw moo tax génnewuñ ko ndax am ñoo xam ni léeg-léeg dañuy gaaw a mer baaxut moo tax yooyu 3 yi ma génnee ko bàyyi ci les 50 grands secrets xam-xam téere bi nag 5000 francs laa koy wecci ko téere bi dama leen ciy jox lenn téere bi li gën a ndaw rek si li muy jàngale rek mooy nit koo xam ne ay mbiram mooy rey ñàkk xam ngeen rey ñàkk moom dootu la jubati wala ñi nga xam lu nekk sangoo nañ ko mais blocage gi daf leen di tëw a bàyyi am na ci secret bu yomb boo xam ne boo ko jëfandikoo mu bàyyi la dafa am loo xam ne mënu ko génnee YouTube mënul nekk du YouTube li ma leen mën a jox du ma ko jox keneen te yéen sax mënu ma leen koo jox ñi nga xam ne dañoo adhéré ba am téere bi yomb na 5000 francs ngay yónnee sa Wave bu mu nga yónnee ma sa numéro WhatsApp ma yónnee la ko ci bu fekkee da nga ko yónnee da nga koy def capture d'écran yónnee ma WhatsApp benn message WhatsApp ak sa capture d'écran 5000 francs soo ma ko yónnee ci jour bi nga jot sa téere bu ma jullee timis ba noppi rek damay jël ñi nga xam ne dugal na ñëpp ma yónnee leen téere bi dama koo def ngir sama wax des ci àdduna ba faw te saddaxatul jaariya la dama koo def ngir sarax woo xam ne ëllëg nit dana nekk mag wala man nekkatuma ci àdduna muy jëfandikoo secret yooyu aajoom di faju mu ne pat kenn du xam lan la yam waaw te amul bind amul maas jullit ak chrétien wa ci yam ñëpp ko mën a am di ko jëfandikoo âge boo amit mën na disponible nga koy jëfandikoo ndaxte secret doon na secret yoo xam ni yomb na lool te ñoŋal naa leen ko daa mel ni damaa daw fekk ay danse muy dal sama kaw di xotti sama yaram ngir rek ma leerala leen yoon bi ngir mën ko di jëfandikoo seeni aajo di faju moom da nga koy yor sa téléphone moo tax ma def ko PDF mu gën a yomb ëpp sutura daa am sutura ba mujj gi dafay doon lu ñuy nëbb dafa mel ni néew bu ñuy dugal ci xam-xam ni ñu koy nëbbee noonu nee laa ko defee ngir ñëpp mën koo jot su ko defee yow da ngay pousse rek sa PDF xool secret bi nga yittewoo wala situation yi nga nekk di dund nga xool secret bi koy faj rek nga jël loolu jëfandikoo yàlla ànd ci lépp barkeel yàlla na yàlla barkeel bés du tuut borom lay tolloog dafa doon lu rëy sama dund te doon loo xam ne dama cee am fierté loolu sax te di ñaan yàlla na ko yàlla yombal bu ma sañoon dama koy may waaye daa fekk doomi aadama lu mu deful alalam du ko fonk te du xam dayoo moo tax ma xool ba mu nar a doon maye rek ma def ko lu yomb ngir ñëpp jot yal na yàlla barkeel yar nañu yàlla fayal yàlla moom mi ñu may temps ba nu mën koo àggali moom mu nu may kàttan ba ñu mën a toog fii tey bokkoon na ci samay rêve yu ma accomplir kon nag ku am téere bi jàppal ni am nga xaaj ci man waaw mu doon mbir yu bari yu am solo li ma mësee jàngale yépp ci YouTube bi waaye téere bi daal am na solo bari na njëriñ bari na yàlla barkeel laf cat yàlla na yàlla barkeel la ñuy ñaan yàlla na leen yàlla lafal cat ba ngeen mën koo am yàlla yombal képp koo xam ne bëgg na ko rek 5000 francs nga yónnee ci Wave bi
ñu yónnee la PDF bi nga commencé jëfandikoo sa aajo di faju site yi nga xam ne mën ngeen ko cee amee dinañ ko def si description bi xam ne ki nga xam ne bëgg na ko rek mën na dem ci site bi jënd ko direct xam ne du am ak ñun contact sax day dem rek jënd ko ki nga xam ne xamul ni ñuy dugalee si site bi rek mën nañoo yónnee 5000 francs moom jot ci livre boo wootee boo jotee samay xale dinañ la teg ci code sama numéro yi nga xam ne nit ñi xamee nañ ma ko yëpp mën nga cee woot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 wala numéro commercial yi muy 76 555 45 45 wala beneen numéro bi muy 78 327 28 28 numéro yooyu yëpp boo ci woote rek di nga ko mën a jot boo ci yónnee Wave sa xaalis di nga mën a jot sa téere numéro bi nga may yónnee Wave bu amul kii WhatsApp da nga koy capture d'écran yónnee ma ko sa numéro bi am WhatsApp ma yónnee la sa PDF nga jot di jëfandikoo say aajo di faju lépp di yëpp mbiri di baax jërëjëf mucc ak mos